jamono ñoo si actualité bi nag dugg si débat bi mooy gis nga ne war a wax ni bari na si feebaru yaa doobi ñàkk génn fii nii nu tuddati bébé Eva génn fële lañ leen wax si loolu du gis na yow dèjà yaa jikki def vidéo yaa ñaaral ko ndimbal waaw loolu moom dama noonu sax duma ci wax dëgg na yàlla xëj na sama rak nga te mënuma la bañal soo ma wooyee moom soxla ci man dara dama koy def mais dama noonu sax duma ci wax parce que man dafa am benn façon bu muy dundee mooy man nekkuma ci folklore quoi nekkuma ci ay ngisal wala di wane woo wala di def ay vidéo di wax ci benn affaire boo xam lii laa ci daj wala lii laa ci daj wala lii laa ci daj Sénégal du ñu dimbale muuma su ma ko waxee mooy boo dul mën a nettali li lay defal mbaa ñu mën koo médiatiser ba ñëpp teg seen bët duñ ci sawar man bi may def vidéo dama ñaan téeméer man maa leen may leen ma téeméer waxuma yaadoo nee na de dama gis ne mi ngi situation feebar na te 2 ans mi ngi tëdd yàlla dogal am na ñu ko gënoon a yey ci accompagner ko ci loolu am na ñu gënoon a yey ci dimbale ko ci loolu wala am na ñu gënoon a yey pour def vidéo yooyu noonu pour mën ko tasaare mais ma ne ba affaire bi yegg si man ma xam ne kii feebar na te sonn na ma ne naa def sama warugar def sama àq li ma ci mën ak li ma ci yëg ci laa defee vidéo ñaan sénégalais ku nekk téeméer mais loolu xëñ na ni mu demee bari na bariwul mais damay sant yàlla parce que ñi dajale seen téeméer yi ak seen 1000 francs yi ak seen 2500 yi waaw takkul man maanaam mu doon ñaar fukki junni te barkel ba pare mu tegu ci yoon moo ma gënal mu mat ay millions te fekk barkelul tey ba mu matee ay millions gis nga ni mu demee kii day wax jaare lu gauche kii wax jaare lu droite kii wax ngir bëgg a muur boppam kii bëgg a wax ngir bëgg a muriwaat boppam non xam naa ko dañuy déggante téléphone lu bari c'est que man nekkuma ci ay yaayam woon na ma wax naa ak yaadoo déedéet man bi ma defee vidéo kilifa jël na ko en charge ne dañ ko yóbbu ci clinique nangam ba pare nee na bu fekkente ne mënuñu ko fajee bitim réew lépp lu war ci ay këyit pour mën koo évacuer mu génn moom jël na ay matuwaayam ngir def ko moom wax na ko mais tamit yaayam dafa ma wax lu am solo nee na xale bi dafa feebar te bi mu feebaree ba léegi dafa am faj gu ñuy topp xam nga mbirum médecin du ay ñaw mbirum médecin du ndugg mbirum médecin dafa am yoon procédure la maanaam boo déggee ay rumeur ba fu ñu la xëcc nga dem su boobaa ki feebar mën nga koo lor parce que loo gis dafa am spécialiste bu koy def maire bi nag mu tegal ma ne ma wax dëgg na yàlla am na ñu may topp te il faut que ma dugal affaire yi ba ñu am résultat yi war ba lépp leer su ko defee bu ñuy topp ñu doog a xam li ñu topp mais kii naan yóbbu nañ ko fii kii naan nañ ko xëcc yóbbu ko fii ci ku yor benn jàngoro boo xam ne benn nit a ko war a suivre bu demee ba fi mu yem mu jëlaat joxaat keneen parce que mbiru médecin la dafa complexé dafa am lu mu laaj loolu nag mu laaj il faut que yaa ji topp ko yaa ji nag ci position boobu la taxawee waaw mais yaa doo xam naa ko yaayam aussi mosuñu gisante parce que dewuma fa mais maa ngi woote lépp lu ma ci war ci gëstu ak nemmeeku maa ngi koy def. waaw mooy li ma la wax xam nga su fekkee da nga def vidéo parce que dafa am mal entendu ci ni ma déggee nee nañu xaalis bi moom 300 000 la jox yaay ji mais moom nee na 150 000 te 150 000 yooyu mu jox yaay ji nee na bi mu koy jox yaay ji moom neen laa waaw nee na bi mu koy jox yaay ji boobu fekk na ketagul dafa dégg feebar bi dem yëkkati li mu am jox ko mère bi doogu wëlbatikuwaat ket moo waxaat ne moom moo wax laa ne tamit dafa yóbbul yaay ji xaalis bi yaay ji na ko téel ma xaalis bi mu jël xaalis bi yóbbu ko banque léegi nag loolu mu wax yaay ji rek moo mën a génn wax ne li mu wax am na wala amul man loolu bëgguma ci xuus mais fu may xuus juste mooy en tant que ay comédien wala ay comédienne nañu moytu di toog ci ay télé wala ñu toog ci ay image di xastante waaw mu ngi noonu di xast parce que man ci li ma jàpp mooy jàpp na ne li aala moo wax dafa jàpp ne ñaan ko moo ruube loolu ci suuf moom li ci lim jàpp quoi boo déggee ni mu waxee parce que ñaan ko waxul mais aala moo wax mais boo xoolee moom presque tontul aadamo mais ñànku la ñoo tontu kon day jàpp ne dafa am benn lobby ci suuf wax ma looloo am de mais ci xelam loolu lay jàpp mais su ma doon moom du tontu ci loolu parce que loo xam ne wóoru la ne nii la demee li ëpp solo mooy li nga war a def nga li war a génn na nee nga te yàlla rek tax jëlal xaalis bi nga yóbbu ko te yàlla rek tax leneen lu ci am nga xam ne nit ñi ku nekk ak sa jikko ak sa façon après nga muñ ta dem sa yoon parce que tam ku fekk loo xam ne dafa am coow boo ci duggee il faut que mu am coow léegi nag problème bi mooy moom mënta ñëw indi ay millions teg ko yaa ñànkoo nga xam ne ñëpp ne nañ xale bi ci moom la nekkoon léegi nag ñànko tam il faut que mu def effort pour fatt turu bi nga xamante ne nii parce que moom dañu waxtaan suñu gaañ la
mais waroon na taxaw booy bi en 100% balaa keneen di ci wax parce que am na buntu boobu day ya ñaan ko yàlla may na ko day Wally Seck xaritam la. waaw mais soo seetloo premier ba Eva génne yaa dañoo def si kaw ñàkk génn ma gars yi daal si commencé daal si kaw bébé Eva. waaw parce que seetaan ngeen tuuti bu ñàkk def nan nga gisee kàddu yi ak mu leeral ba xam logique la wala. non man xam nga mënumaa xam ne logique xam nga tam mënumaa xam ne logique parce que fekk man lu ma fekkewul lu ma ci seede lu ma fekkewul mënu ma ci seede lu ma xamul lu mu demee mënu ma cee wax yàlla moo xam parce que ñoom ñaar ku ciy wax rek sa bopp ngay couvrir kon du ma wax ngir far ci ñànko wala may wax ngir far ci bébé Eva mais dama ne ñànko